doon di salaamaaleykum ñi yéen ñu topp SS 123 TV tey ñu ngi fii ci Farba ci yëmbal Farba ginnaaw raay tey nag information bu tiis lañ fi am dañ fi am information bi dañ see tombé sax dañoo dem tournage nii rek tombé si ñu tombé fii ci Farba courant moo fi maas benn xale Bamba ndeysaan xale la courant moo ko maas ba mujjee ñàkk ba kanam xam nga loolu dafa ñaaw si poto yi maire yi nañ ñu dimbali si loolu. léegi balaa ñoo def dara nañ bàyyi ñu dem ñu xool image yi xool mbokk yi xool gaay yi xool affaire bi nan la demee ak lan moo ko waral ak courant bi. du tey deuxième fois nga nii ñaari booy mosoon nañ fi am problème bii essayé lu ma la wax ñaari booy nekk si diggante dund ak dee essayé dégg yàlla def leen ñu sauvé police ñëwoon na fi électricité kii seen léegi ñëw fi affaire yëpp après ñu man maa mujjoon dindi affaire bi suuf waaye après si biir xaw ma lan moo dindi affaire bi xaw ma kan moo defaat fii lu courant bi. ñoom la xam nga ñu jékki-jékki defaat ko fii essayé dégg barki démb la affaire bi commencé non at démb fan yëpp la affaire bi commencé man yëguma ko man tax man lu ma fi yëg dama koy teel a dindi. koñ bi fii heure bu fi am courant bi buy tàkk fii si poste courant bi minuit tàkk na fi une heure du matin tàkk na fi war naa fi Senelec waar fi Senelec man ak ñoom ñu taxaw ñu dindi ko essayé dégg ba benn heure bi essayé dégg tey ba léegi laa wàcc gis nga nu ma mel léegi laa wàcc daal di action bi ba man nu ma si yëg maa jékki-jékki booy bi am na courant bu commencé ma ne fan la ñu ne ma poto bi waat te bu ma wooyee waa Senelec dama ne leen lii nii pour lan la ñu ne ma direct la ñuy def. waa Senelec ñoo ne direct la ñuy def. lii ñoom defaluñu ko de ñoom dafa ba dañ ne diw moom mooy indi électricité bi ñu koy defar. Senelec nee na ñoom xalaatu ñoo def lii. ñoom du ñu def poto. Senelec yow yaa indi sa électricité bopp ñu lay defal lii instant ma ne leen kon baax na bële paase tamit direct la woon bii tamit direct la instant dégg doomu koñ moom déglu ma la lii moom lii mu déglu bu dagut waxuma la doomu koñ bi waaye gox bi yëppay dee. ñëppay jeex. ndax booy bi nii dafay ñëwoon vacances élève la day jàng te instant bi maire bu ko yor sax dafa dem Touba ah maire Ndiaye la tudd booy bi Bamba la tudd ah fii la dëkk instant dégg xoolal loolu noonu te booy boo xam ne dafa nekk si digg ndëndëm majeur na. xale bu ndaw la. ah 22 ans xoolal loolu dafa am loo xamante ne nit ki dañoo war a waa yëmbal ñun dañ ñoo war a jàppale ñun waa yëmbal chaque jour si ay tout dëggul ma la si rik si lañu dëkk te instant bi xoolal mun naa la woon sa appareil bu ñu demaatee moo wan la fil boo xam ne dañoo daggaat si kaw dañu koo lem xamuñ am na courant xamuñ amuñ courant man maa ko fa lemaat gis nga ko. mais léegi noonu lañ taxawee yow yaa fi nekk. nan lañ fi taxawee chaque jour ñu wax ko chaque jour ñu demandé waa gars yi dañoo jàppale même fii tey ji may woo électricien pour ñu defar damay woote ba dee ñu doog a ñëw guddi gi sax moo leen woowee minuit bi ay une heure laa jot ñu doog a ñëw man ak ñoom fii laajal boo yu bëri yàgg nañ maa seen waaw yàgg nañ maa seen ba une heure man ak ñoom kese man gox bi rek laa dëkk damay dox sama intervention ndax ñun ñëpp ñoo bokk carte bi boo gisee lu bon borom njaboot laa keneen borom njaboot la su ma gisee lu dul yor war naa koo mun a dox war naa koo mun a wax ba kere bu ñu ko defaree ma ñëw bu ñu ko defee xayrun ma dem tëdd sama kër. léegi ñoo bëgg nga wax ni kan mooy mairie bi ak mairie bi lan mooy responsabilité. Balla Gaye mooy maire koñ bi. léegi lan ngeen bëgg ci lii nii. lii nii luñ si bëgg lépp loo gis dafa da nga koy jaarale si yoon ndax courant bu amul contour loolu courant boole si jëlal lii lu lakk lii wala lu lakk lii ah dafa ban nit te lan la ñuy defaree place publique du pour toog pour xale yi ñëw lan def terrain basket pour ñëw nit ñi ñëw activité doowal def yëpp te doomu adama boo ñàkkee boo téye courant foo jëm ah non affaire moom ñaaw na ba si kanamu yàlla yaa yëmbal ñu ngi koy naqarlu ba si àddu lii moom xoolal duñ ko mës a fàtte si yëmbal lii nii métti na waa yëmbal dëgg bu mu nekk mu naqar nekkal ba si kanamu yàlla. waaw biñ doon introduire sànq dégg ngeen comme li mu expliqué comme maanaam bu tey bu koy lii day mel ni tey dañ see joxoñ baaraam tuuma mairie bi parce que nee nañ waa Senelec dañ ne leen mairie bi moom moo war a indi waa Senelec pour ñu def fi poto parce que boo bëggee bu ñu waxantee dëgg la parce que tey fi ñu taxaw nii tey terrain basket moo nekk suñu ginnaaw terrain basket ku woo terrain basket da ngay woo xale yi te contour bi ñu gis nii si ginnaaw nii waxuma la kenn dee na mais keneen dina fi dee bu ñu si jógul parce que terrain ñoom ñooy defar seen terrain basket def seen place publique pour woo fi mbooloo bi kon pour man mairie Bara Gaye yow la ñuy ñaan mairie Bara yow la ñuy ñaan gi ñëw defaral leen poto bi defaral leen ko parce que li ma gis nii ñaaw na trop wax dëgg yàlla tey Fallou ñàkk na fi bakkanam ñu ngi koy jaale ay mbokam di ko jaale waa yëmbal waaw di ko jaay la ñëpp xale bu ndaw la dégg naa 22 ans la am xale bu ndaw la kon tey moo si ñàkk bakkanam lii tey bu ñu ko defalul tey keneen dina si ñàkk bakkanam waaw mbokk internet di kon mu ngi noonu lii la leen indi woon tey yëmbal muy tiis di ko jaay la ñëpp nag te mbokk internet di comme ni ñu ko waxee rek ba léegi ñu ngi fii si Farba gis nañ ñu mu demee tey situation bu tiis moo fi nekk tey sunu rakk sunu doom courant moo ko maas mu dee ñu ñëw fekk fi caatu yëmbal muy booyam nekk sunu naataangoo ñoo nekk si lamb ji man bu ñu ko fekk ñu du ñàkk ñu dékk sunu micro ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu nuyoo ba pare waaw dañuy sant yàlla rek
ndax tey ku xool xam ne tey jii ñun ci tis la ñu nekk quoi ndax wax fa dëgg yàlla booy bi sunu rak la sama supporter la tamit su may xew la mu bàyyi léppam di sonn ci man xam nga kon su ma toogee di añ ñu woo ma ne ma sa booy bi courant maas na ko loolu day nekk loo xam ne lu ñu metti la. mais balaa loolu tey ñu laaj xale bi tey nan la tudd. xale bi Ahmadou la tudd ñu koy wax Bamba. moom ñaataat la am. xale bi boo dee xool maximum ay 20 ans yooyu lay am rek 22 ans quoi. kon xale la li ñu bëgg ngeen nga wax ñu xale bi en tant que nit ki en tant que ndax kii bi mën na am fekkee nga mën na am fekkee wuñ ko dama bëgg a xam lépp rek. non maanaam comme mbiru sunu borom li muy def rek barki Seydina Mohamed léegi laa toog sama bundu kër mu romb maag moog booy ñu ànd ma koy tooñ naan ko vidéo sam benn booy bu doon takk jabar muy dugal vidéo am TikTok bi mu naan ko vidéo Ali bi nga tasaare ci TikTok bi nag mu naan maa non Ali sama waay dama koy tooñ nii rek xam nga tey jii ndax buñ xamoon ni tey jii bu ñëwee fii lii moo ko fiy dal yaakaar naa du fi ñëw mais tamit maire bi maanaam moom mi xëcc courant bi ba tax booy bi dee si moom loolu lépp moom la ndax fii xale yi fi la ñuy fooy fi la ñuy fubalee gis nga nit boo defaree terrain basket bu mel nii yow yan na maanaam nga sécurité say nit boobu maanaam duñu ci am benn gàllankoor mais maanaam di xëcc courant boo xam ne si ne xoolal poste bi courant yi nekk daanaka secteur bi yëpp ci poste bi moom moo leen jox courant kon courant boobu xajul ci sax ku am 30 ans wala 40 ans asantuma xale buy soog a am ay 22 ans ko kon loolu du c'est pas normal du dëgg du yoon ba pare ñoom ñiy profité ñëw fii di dagg fii li di ko aj pour bëgg lu rafet loolu nañ ko bàyyi noonu ba yoon ñëw def liggéeyam ñoom waruñu ci am benn respect dañoo war a bàyyi noonu ba yoon ñëw def liggéeyam léegi lan tey lan ngeen gënoon a bëgg tey lan ngeen gënoon a bëgg tey fii nii tey ñu def ko mairie bi wala autorité yi non xam nga la mooy problème bi gis nga nit doo defar benn mbir ba pare jàpp ni yow li nga defar baax na fekk ne yow li nga defar yeggali woo courant maanaam xajul sax si doomu aadama ak nawet bii ñu nekk nga jël courant bi xoolal poté lii ay poté la du maanaam du dara baaragee si jëm boppam isaan yi dégg moom soxla wuñ ko ci lii poté bi courant bi fee la ko jëlee da ko déggoo li ma la jotewul poté bi courant bi fële la ko jëlee da koo xëcc mais loolu du dëgg du yoon quoi ndax lii tey jii tamit xam nga ñun ñëpp am tiis ñun ñëpp am mérite ndax ñuy suñuy grand lañ wax fa dëgg yàlla booy boo xoolee triste bi ñu def nii koñ ba lañ nekk di daanu ndax xam nga koo xam ne da nga daan ànd ak moom guddeeg bëccëg sànq ngeen mujjee gisee lii dal ko nii kon tey jii avant problème kon lii métti na quoi oui métti na moom franchement ñu ngi la koy jaale caatu yëmbal ñu ngi koy jaale bu baax xaa ñu jël sawaay ba xam moom tamit lan la am si affaire rek lu mu ci xam lu mu ci war a li ñu siy wax mooy Bara Gaye moo ñu satisfairewul dara si yëmbal muy wàllu terrain yeeg wàllu ndox meeg yëpp gis nga lii courant bi du kenn ni rek la maas kii dafa dee moo tax mu feeñ njëkk na fee maas 2 boy démb am na ko maas fan yi am na ko maas léegi nag il faut yëmbal daal maanaam il faut ñun ñu deele door a yëg li ñuy dal quoi lii dafa metti booy bi sànq la jóg di fawandoog ay moromam mais nit ku nekk fi ñu la defalal fi nga mën a fubalee fa ngay fubalee mais fii buñ dikkee di fi fréquenté te amul sécurité dafa metti lii dañ ko defar ni bàyyi ko nii rek mais amul benn sens lii am na leneen lu ko ëpp sens yëmbal am na lu ko ëpp sens mais Bara Gaye amul lu mu ñuy satisfaire yëmbal waxtaan wax dëgg sala du lenn ñun duñu indoon ba gis Bara Gaye duñ deele ba gis Bara Gaye lii dafa metti booy bu ndaw ñu ñàkk ko nii si lu gaaw am na loo xamante ni li tax mu gën ñu touché mooy maire bi mu nekkal suñu yaay la suñu lépp la Amadou doon gaaynu ñëpp doon xaritu ñëpp day kaf di reetaan déegu ñu bett ngi nii nag déegu ne ñëw na si ñun mais déegi metti na trop courant bi bu ñu ko tegoon si yoon du maase courant sàcc la bu ñu waxantee dëgg courant sàcc la parce que bu da jaaroon si yoon duñ profité di ko dagg ñun électricien lañ duñ profité di ko dagg mais rey na nit ñoom ñu profité ñëw dagg ko bon jàpp ni mën nañ ko maslaa nii mu yomb du yomb de bakkan lañ jël bakkan du yomb si ñoom du yomb luñ si bañul ko si waaw luñ si bañul nañ ñëw satisfaire booy bi te xam ne tamit booy bi ñun suñu rakk la suñu lépp la ñoom ñoo ci responsable ñun déggoo li ma la wax ñun luñ mën dinañ ko ci def mais ñoom it nañ ñëw lépp ñoom la kii da cee war a am tamit lu mu wax sama xarit la ñun lépp fi la ñu fekk ñun yëmbal lañ dëkk mais xam nga lii la ma ko waral bàyyi mu seddu quoi affaire Thiel moo war a jeex fii mais fii ñun kilifa yi fi nekk ñu ñooy responsable am na yoo xam ne yow poto bi yàgg na fi maire yaa ngi gis fi mu xëccee courant moolul mais pourquoi mënoo dem déclarer ko secteur bi lan la ñuy jëriñ foofu chef de quartier lu muy jëriñ ci gox mais ñu seetaan loolu tant que jiyee am fi duñ wax quoi pour lan ñun gëmuñoo ñun yëmbal lañ dëkk mais am na yoo xam dafa doxul muy Bara Gaye di chef de quartier bi ñëpp ñoo yem ni ñu seetaanee fii nag ñun comme que ñoom jëluñu si responsabilité si town bi ñun jeunes yi yëmbal ñun ñooy jël si responsabilité te bañuñu si ñaar dërëm barki rasulullah lu si bañ dara luñ si bañul ñun bañ ñu ko si comme que ñoom dañ seetaan ñun duñ seetaan ñun dinañ si doxal suñu tànk dinañ wax lu ñu saf te dinañ si def lu ñu neex nag noonu la dem waaw mu ngi noonu kon dinañ def lu ñu neex dégg nañ lu ñu wax nag nee nañ courant bi sàcc la woon courant wu sàcc la moo tax ñu dagg ko dañu ñaaw na trop wax dëgg yàlla tey Fallou ñàkk na fi bakkanam ñu ngi koy jaale ay mbokam di ko jaale waa yëmbal waaw di ko jaale ñëpp xale bu ndaw la dégg naa 22 ans la am xale bu ndaw la kon tey moo si ñàkk bakkanam lii tey bu ñu ko defalul tey keneen dina si ñàkk bakkanam waaw mbokk andoona di kon mu ngi noonu lii la ñu indi woon tey yëmbal muy tiis di ko jaale ñëpp nag te wasalaam